mbokku téléspectateur MPROD ñu ngi leen di nuyu amati mbégte saa su ne jàkkaarloowaat ak yéen comme ni ñu koy defee tey ñu ngi ki nga xamante ne ni moom mooy Père Palla Diop nga xam ni kenn dootu ko présenté ci làmb tey moom la ñu fas yéene amal waxtaan ci coow yi nga xamante ne ni fan yi dégg nañ ko ci réseaux sociaux yi combat bi taxaw na ak taxawul jël na avance ak jëlul yooyu yëpp tey bëgg nañ ci am ay leeral yoo xamante ne ni dinañ ko mën a dëgtal askan wi ñu mën a xam yëf yi fu mu féete. Père Palla maa ngi lay nuyu. jërëjëf Bamba maa ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ci ñëw bi nga ñëw fii ànd ak suma goro suma xarit Medoune Diouf ngeen ñëw am lu ngeen dégg ngeen bëgg si ay éclaircissement ngeen ñëw fii ci sama kër ñu war ci waxtaan. ñi fi mi ngi doole ca Lutte TV ngeen toog ci plateau ngeen jékki-jékki ay wax jib fa. waaw xam nga làmbi Ama Baldé ak Reug Reug keroog bi Reug Reug daane man maa njëkk a toog ci plateau ni dama ameel waa Alburax avance ba ma toogee tamit woowuñu ma man maa jël papay Reug Reug jël agent Reug Reug dem seeti leen seeti ba ma doon seeti tamit jàmm laa ko tegal waxtaan ak ñoom pour xamal leen ban date lañ ñu bëgg a bëreloo ñoom seen jëmmi bopp ba ñu fa toogee wax nañu date bi ñu bëgg a bëreloo entre avril ak mai ak mai ñoom wax nañu loolu waaye booba waxtaan amul ba ñu fa génnee ñu jóge fa dem seeti Mansour Ba war nañ ko seeti promoteur la Mansour Ba li muy seex ak ñoom rien à voir ak affaire wu Alburax ak Ama Baldé ak Reug Reug xale yi mbër yëpp a ngi jël ñaari avance mbër la nu yor mu toll ci buntu làmb am bayre am succès toll ni ñëpp am nañ droit jël beneen avance sans condition nag loolu laa masa di wax di ko def ba démb Lutte TV ñoom boobu tëddoon naa sax ñoo ma woo dama laaj coowal làmb ji ñuy dégg coowal lan la man leen coow amul Reug Reug mënul toog 10 mois te bëriwul fi mu toll la te combat bi mu jógee combat bu metti la ci moom bëre ba pare raxasu la ko defee mais boobu na ko teggee ko rek léegi nag dafa toll ci war a mën a am dara comme diggante ma Ama Baldé yàgg na ba contrat ba fa joxoon jeex na waaye ñun xam nañu ni kii dafa war a bëreel ñii nañ ñu jox date bu gàtt lébu yi ñoom non nanguwul seen doom di bëre fii ak 8 mois 9 mois mënuñu ko xaar loolu lañu wax ma wax loolu ci télé bi waaw loolu su ma ko waxee war naa ko wax parce que man maay interlocuteur u mbër mi ci la Baye Ndiaye duggee commencé wax dañu war a respecter nit ñi say doom kilifa lañu nangam ba tudd ci ay affaire u crédit ni Reug Reug jël na fa oto Reug Reug jël na fa ay 2 millions 3 millions ba yow nga jëlaale ba ne ma yow sax ñëw nga fa jël ma bëgg a wax ni man ñëwuma kër Baye Ndiaye di ko leb si déedéet Baye Ndiaye dañu waxaale combat Ama Baldé jamono yooyu mi ngi fekk Reug Reug ci plein préparation comme ñun promoteurs yi ak ménagers yi dañ seen xaalis day échangeante bindal nañ ma segu 15 millions Reug si jëmi boobam mi ngi waaj di dem ñeewante naa ko ma ne ko bàyyi kon yow da nga may jox 1 million ma téye ko lii ma jox ko Reug Reug waxuma ko sax ma jox ko Reug Reug mais Reug Reug xamoon nañ loolu laay lijjanti moom nga toppatool ma mu ne ma loolu du problème suñu diggante man booba mat na 2 ans diggante bi Reug Reug jël na fa oto nee nañu bi ma koy yëg Aziz Ndiaye moo wax ma ko ma ne ko Aziz lii waroon naa ko fekke bu ko defee ma signé ci parafe nga xam ne ci la bokk nga xam ni ci la bokk waaye nag loolu erreur la mu ne ma dama def ne woon sax bàyyi wax na la ko ma ne ko waxuma ko man du ma fen
ma commencé dégg moom Baye bu toogee di wax jël na si ñun lii jël na si ñun lii jël na si lii paala du ko weddi ma ne ko dama koy weddi man 15 millions laa jël moom laa signé contrat yaa ngi nii sama biir néeg su ngeen ko joxee leneen même su ma ko fekkewul bor la da leen a war a fay mais du loo xamante ni dañ ko bëgg a gàll sama los parce que biñ koy jël kenn tàgguwuma te ñoom ay taalibe lañu xam nañ ne loolu yëguma ko woon ci ñoom laa ko yëgee kon su ma ci tuddee man la ma doon jël jëluma ko pour jóge sama kër ñëw di leb si jox nga ñu 15 millions ca booba segu 15 millions xale bi mi ngi dem di NMA ji 50 millions des na fa booba lebul oto lebul dara 50 millions yi du pour mbër mi la waruma ci mën a jël 1 million mbër mi dem ak 15 millions am mënu mën a dem préparé wu ji loolu lay wax ci dëkk bi moom comme dafa am ay tiktokam nag su waxee dañ koy daggal li mu soxla tas ko ci dëkk bi ñu naan soo paala daal nii déedéet mbir mi nii billaahi wallaahi tallaahi nii ma la wax noonu la demee. kon demoo fa di leb. déggoo li ma la wax su fekkee man da nga wax ak man ci combat fay ma 15 mille fay ma 65 millions bind segu 15 millions jox ma sama mbër war a préparé wu ji NMA lu yëpp la ñuy wax ma ñëw ni ko léegi da nga may jox 1 million ñu dugal ko ci 50 millions yi ñu dese fii mbër mi moom xam na lépp il est au courant de tout moom mi ngi waaj mi ngi dem jox naa xaalisam dem na. une grande surprise ñu wax ni man lu tax may weddi di wax 15 millions mais 15 millions laa signé moom lañ ma jox li ci des yëpp dégg laa ci am waaye da koy fay nag ndax borub jàmbur la comme nee nañu jëlal na leen ko mbër mi weddiwu ko kon da koy fay waaye nag bu fekkee loolu tax na mu génn way yow dañ la respecté ah say doom xam nañ leen lan moo fi indi boobu wax man ñaari baat yooyu rek laa wax 15 millions lañ ma jox te këyit yaa ngi nii sama kër rëg-rëg mu leb fekkewu ma ko waaye bu fay jotee dinañu ko joxal xaalis jàmbur mais nag fekkewu ma ko mu ne loolu man waruma ko woon a wax te dégg na ay nit di wax naan 15 millions yooyu moo am mais nag la mu ko ameel da ko koy fay ñu daal si tourné ba wax ma ci wax ju rëy ji ba dugg ci ay doom ah da nga respect ban respect man saagawu ma xastewu ma kenn déggul ma wax lu viral lu dul wax lii rek ni mu demee mu naaw un peu de respect man nag ma xam ni comme nii la demee moom maa ngi toog fii émission bi 15 minutes a ji des bi ma taalee sama oto bi may yegg si Lamine Seck ngi wàcc ak Mansour Diop ma jël 1 million ci sama saak maa ko moom mu lew ma dom ma dem yóbbu ko ni ko comme waxu biir néeg la woon nga génne ko ci biti ndax ménager mbër promoteur xaalis bi rulle ci seen biir loxo promoteur yëpp la ménager yi xam nañ li may wax jarul woon dem naan yow mi sax ñëw nga di ma leb bu dul woon li ñu seq contrat ba chèque bi génn ba ma dem di ko joxi sa mbër di ko laaj 1 million kon du ma mës a gis ma ñëw di ko leb loolu mooy wax ji ma ne comme coow le nar a indi nag naa dem fay ko ma dem jël 1 million ci sama saak ànd ak Lamine Seck ànd ak Mansour Diop dem ni ko sa 1 million bi ngay wax ci guddi démb ni ko mi ngi nii man jàmm laa bëgg te maa ngi lay wax ni coow amul lan mooy coow bi rek dañu bëgg mu bëre date bu gàtt bu fekkente ni nag leneen la man mbër moom yàgg na jël ñaari avance mbër yi ngay gis ñëpp ñi ngi ñaari avance am naa droit jël feneen avance mais seen làmb naa ko bëree am naa droit nag ni seen làmb nañ ko indi mu jege ñu bëree ko mu teggee ko ñu ku ne dem ñu indi ay bras de fer rek lu mu leen jaral nañu ko ñun lan la ñuy jaral jël nañu avance moo talil ñu dem signé ñu bëree ñu dem Reug Reug compétiteur la Reug Reug ci 2 mois mën na bëre ñaari combat yi Médoune gis nga li kii defoon Reug Reug mun na ko moo gën a nekk xale te pare na pour def ko te ñaanal yàlla jàmm ñaanoo ko yàlla wér
ci ñaari weer Ama Baldé. mani pare pare naa mais xam nga Mansour Ba maa ngi koy gërëm bu baax parce que bi may wax ak moom ci combat rëg-rëg bi fekk na avancé na ci bu baax ak rëg-rëg ma ñu d'accord dafa yëkkati avance bu mat sëkk jox ma jël avance bi jox agent bi ni ko defal ma ko ci sa compte dégg naa sax Boucher di wax naan dañ maa jox 1 million ma dem fay Boucher xamuma Boucher su arrêté wul danañ yegg fu waa làmboo taxaw ne waru leen woon yegg fi ci diggante bi ma toogee fii 15 minutes ak bi may yegg alburax mu nit mën na ma fi jox xaalis naa ma demal nga fay man samay doom yàlla woccu leen yàlla teral na leen ku ci nekk yaa ngi sa këru bopp te gis ngeen fi ngeen ma fekk liggéey naa ba retraité aj naa màkk fi ngeen ma fekk ci kàttanu borom bi maa ko moom maa ngi jot li ma war a am di gañe sama wërsëg ci kàttanu borom bi kon man tollatuma fu may sonne di wax ni man ñëwuma pour di diaboliser bañ may wax naan respecté nit ñi man ñàkkuma respecté kenn tooñu ma kenn xam nañu say doom samay doom kilifa lañu dëgg la ok léegi lan moo indi loolu yëpp ci wax ji parce que man dama wax ni date bi dafa war a jege wax nañ ni paala moom moo def laay fam ni paala li may wax xam na ma ne ko non 15 millions ngeen ma jox 15 millions lañ ma jox waaye nag comme jël na seen oto amel leen leneen bu bëre woon beneen combat sax da koy fay waxuma laa nag moo amel leen combat. léegi période 27 décembre. déggoo li ma la ñun amuñu problème mu date xam nga problème la ñu am. bañ a bëre ji ay le 15 mars. ay mois de mars ak ay mois de mai. man loolu laa alerté parce que lébu yi nanguwuñu loolu. nanguwuñu loolu. kon il faut que ma leeral parce que am na ñoom yor nañ seeni TikTok. suñu waxee benn baat gars yi daggal leen ko na mu gën a rafete sànni ko adduna bi di tukki man paa la. te yow amoo loolu. aw ma yooyu. waaw. medun laa am. ak Lutte TV. yore lu ma nit dërëm. la mu wax li ñu boole man ak moom. ba ma laaj ko. contrat rek la. bu dul woon contrat xalaatuma ko. du dem naan ko bàyyi nii ak nii. te loolu ménager mbër promoteur seen xaalis day rouler. loolu ñëpp ko xam. delloo naa ko nag 1 million. bi mu wax. la ca des nag contrat la. amul leneen lu ma mën a topp. moo tax foog ma leeral ko parce que nag dëkk bi moom kenn mënta jëw kenn. man nag waxuma dara lu garaw. nañu indi date bi mu jege. bëri ko mu jeex. déggeeku leen ñoom. déggeeku ñaari xale yi. 15 millions lañ ma jox. moo ne ci contrat yi. la ca des moom moo leen ko leb waroon nañ ma woo. parce que nag dañuy le ménager et interlocuteur. te def naa nag ci làmb 98 ak léegi fekku leen ñoom ñuy tëgg làmb. buñ ma xool ak sama sabadoor bu woyof ñu daakaar ne ab dof lañ ko seqal. man du ma lekk alalu jàmbur. man làmb ji dama bëgg ñu bëre ko ci jàmm bëre ko ci salaam mu jeex teggeeku leen ñuy dajawaat di nuyonte. amul benn cache-cache bu ci nekk amul benn jeu bu ci nekk. lii moo war a am. di ñaan yàlla nag yàlla def jàmm. pour loolu mën a am dem ci gatsa gatsa. waaye ay bras de fer yi ñuy wax kuy bras de fer. koo jël xaalisam. war koo bëreel. yow koy waxi dat nga war a wax. nee nañu nag man dama war a respecter nit ñi dama war kan laay man saagawuma xastewuma dóorewuma waaw ban ñàkk respect moo am foofu ba ci ay xam nañ say doom samay doom dañ fee man dama war a sant yàlla sant làmb ndax nag xaalisu làmb laa leen fayale ba ñu doon ay cadre ñoom bi ñuy seetaan lii ñoom ñëpp ña nga Paris di ko seetaan loolu sant yàlla la man nag jopp ma ak ñoom dara amee yotewu ma ak ñoom dara ci jàmm la ñu doxale woon làmb ji na làmb ji ñëw ci jàmm ñu jeexal ko ci jàmm ñu rafetoo
bu ñu dajawaatee ëllëg mën nañ tëggaat xale bi ndax xale bi du mag il a que 32 ans 45 ans la war a bàyyi bëre lu ne xaj na fi li ma séq ak Mansour Ba nag loolu man la concerné bëgg na xale bi waxtaan naa ak moom fay na ko luñ ko musul fay xale bi ne ma papa bëgg naa ma laaj estafam ñu ne bëgg naa ma dem signé ko. kon Mansour Ba li mu fay xale bi musu koo fayee. musu ko fayeeku moom musu ko fayeeku waaw loolu daal mooy li am. nekkuma fi mais nekkuma fi di teesante. waaw. du ma saaga nit. du ma xas nit. du ma yàq nit. du ma jël nit di ko yóbbu ci ay TikTok di wax ci moom. lu dul damay wax loo xamante ni lii ku ko dégg di nga xam ni paala lii mu wax noonu la demee. Reug ameel na. leen xaalis ñoom lebal nañ ko seen oto ak seen xaalis. bañ koy def fekkewu ma ko. am naa droit wax loolu. mais ci avance bi la jël wala dañ ko leb. fekkewu ma. ok man dégg laa ci am. aw ma droit ni 15 millions laa jot. waaw ku ci mer. plus 1 million yi. 1 million bi ñuy wax li ñu boole. làmb la suñu relation la. si suñu kase la nee nañ ma da nga ñëw leb ñu. ma jël 1 million delloo leen. bu see nag mais wax ni ko li nga fa jël bari na de. man waaw. ah ay Bamba déggoo xanaa sama wax dama ne la 15 millions laa fa signé. mais waxuñu 40 ñu jox ma se waaw 42 millions yi xëy na rek moo ko jël si ñoom mais man fekkee wu ma ko yëgu ma tinu ma oto bi biñ ko joxee li ma Aziz Ndiaye moo ma woo ni ma est-ce que yëg nga ni jox nañu rëg oto. ma ne ko ah Abdou Aziz yow day wax dëgg yàlla mu ne ma ne ko waroon nga maa woo wax ma ko. te boobu lii ñëwagul. mu ne ma wax nga dëgg de. ma ne ko waaye nag comme bor la moom loolu mënuñoo jaaxal mais ménager soo ko gisee ci yu mel ni dañ ko war di woo. ñu ko ah sa mbër maa ngi fii jël nangam de. paa la ñëwal. man Aziz bu may woo may départ moo xam na ko sax. ma ñëw bàyyi maa ko mag bu ma woowee ma ñëw ñu signé ma bind ci suuf sama tur. mais comme yooyu fekkewu ma ko aw ma droit ni fekkewu ma. mais ameel na leen nag. ameel bi ma am na mais fekkewu ma. 15 millions dong lañ ma jox. 1 million biñ may wax noonu. dem naa ba seen kër jox naa leen seen 1 million. léegi nag lamb ji date bi ñu wax. na ñëw ñu bëre. ñu seeti leneen. mais li dafa mel ni Boussa xamoon na ko de père. waaw non xam nga buuse dafa kar. dafa kar mooy lan. comme tey mu dégg ni ñi ngi dox combat Reug Reug. dégg mu génn ni jox nañ ko xaalis combat bi taxaw na. bi mu koy wax dégg naa mu ni man maîtriser wu ma sama mbër. aka ma ko maîtriser. mais tel na ci communiqué. làmb nii. bi mu communiqué tontu na. nee naa leen amul. waaye de bu ngeen ko déggee ci fan yi ni am na bu mu bett kenn. loolu nag bu ci buuse sukkandiku banaan waxoon naa ko. parce que combat bi demande sociale la. xaalis bi muy wax amagul. signé wu ma waxtaanuma ak promoteur. waaye nag dàquma. combat bi taxaw. su amee nag buuse war nga la waay bul génn di wax ni. xamoon lii waxoon naa ko paala ni non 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 parce que man alerté naa. kon bu génnee ñu koy déglu war nañ xam ni kii dafa kar. kar mooy xam ne dañu anticiper lu ñëwagul nga anticiper ko. loolu la yëg daal. parce que moom il communique bien mais communique bi bu ci boole ak caay-caay. man baayam laa am na fu nu jaar. billaay wallaay te fi ñu jaar yëpp dafa rafet. bu mu def promotion ci man. parce que am na woon bu fa yeggee du gën ci moom. na nooy rek. na rafet. man bi may jóge fii démb 15 minutes moo des ci émission bi. ma këf sama saak dugg ci oto dem bi may yegg mën nañ ma fee jox xaalis naa ma demal fay. waaw loolu na bàyyi waaye dama jur ay moromam laa jur. na rafetal te génn loo xam ni yoonam newu si. bu mu def promotion ci man. amul benn njariñ. léegi seen digganteeg. 98 laa ñëw ci làmb. tey parmi les plus anciens de la lutte sénégalaise ci ménager yi ci laa bokk. sant yàlla la. Mbay Cun mii génn àdduna ñu koy jaale ji suba moom moo ma ci enchaîné woon. ak Baabu Imnu Diop. tey ñoom Imnu ñii ay magal nañu. Baabu moo fi des. kon mën naa ni bu ñuy wax li ñuy wax doyen. man la ñu war a wax doyen bi ak Baabu. maguma ci nag ñi ma ci mag bari na. mais yàlla moo def loolu. am na yàlla def jàmm ci réew mi. mais seen digganteeg jàmbaar. voilà suñ digganteeg jàmbaar jox nañ ma. taxawal nañ seen combat. jox nañ ma avance.
super royal. super royal. même bu man de. ni ñu ko mën a tuddee ba man noonu laa ko déggee man daal li ma amal solo. fay nañ ma luñ ma musul fay. jël naa xaalis bi dinañ ma jox dat ma bëreel leen. Reug Reug ñun dañu bëgg mu bëre ñeenti combat saison bi wala ñett mais xale na mën na Reug Reug fii la maa ko yóbbu mu daan Jordan. waaw bët set ma ànd ak moom Ibamar mu jël ko. mbër mii gaañu ci accident. te nekkoon écurie Ndakaaru. Brise de Mer keroog bi mu ko daanee bët set dama ko yóbbu mu jël tournoi. Reug Reug jëlee na ma fi weekend. ñu def ñetti tournoi ci weekend bi. Reug Reug bi ñuy ñibbi saak bi ma yor 16 millions ngi ci ak juróom-benni nag. te ko tournoi bu ci nekk bëri na ci plus de 30 combats. kooku compétiteur la. ku ko xool barke démb bi mu jógee NMA. ak yu ñaaw yi ñu ci wax yëpp. yu ñaaw yi ñu wax yëpp. bi mu ñëwee def na différence. wane na forme wane na bëre wane na l'expérience indi na ambiance daan ak manière. loolu nag foog ñu gisee ko noonu. man yéenewuma dara alburax lu baax. li ma bëgg mooy bu Reug Reug di bëre na stade bi fees. na ambiance am. nañ ci gis seen bopp. na sponsor ya dox. na lépp dox. loolu mooy tax alburax ëllëg dina soxla Reug Reug. su ma fa jógee ma dem Mansour Ba. am naa ak moom contrat. moom it bu ñuy bëre bëgg naa lépp dox. loolu mooy làmb dañ ko war a avancer. waaye ay tiktokor yi daa làmb ji yàqu na problème amu fi. problème bi mooy man date bu jege laa doon laaj. ñoom am nañ date bu jege. fari la laawlu xam di bi leen liñ leen metti nee nañ waruma déclarer 15 millions 15 millions lañ ma jox moo yor ci samay këyit. léegi-léeg la mu leen ameel fekke wu ma bi ñu koy joxante mais am na ameel na leen loolu doyul. kon nag waruñ ci nekk di ay respecter nit ñeeg say doom ak yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. parce que man musuma saaga ci làmb musuma xas nit musuma tooñ kenn musuma jël alalu kenn lu ne nag ñi ngi ma koy jiiñ man Mansour Ba ñaari yoon lañu mës a toog bi ñu waxee ci lii ba léegi mooy signature démb bi ak jour bi ñu toog di discuter. noo ko gisee. jàmm ak salaam ak ñaan làmbam ji neex réussir lool. adduna yëpp nangu ko maa ngi leen di wax sax ni dem leen stade de l'amitié lamba jooju lambi stade de l'amitié la ñu yóbbu amitié ñu réew mi tas stade de l'amitié omnisport la omnisport ñëpp a fa war a bëree kon nag jërëjëf merci beaucoup. waaw am na solo merci. jërëjëf Père ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi doon suivre ci MPROD nga xamante ne nii macha allah mais lépp rek jàmm la à chaque fois nga dégg làmb am na coow mais amul problème. yëpp ci biir làmb la ñoom ñoo bokk lépp ñooy añandoo ñooy defandoo lépp kon yal na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla nañu yàlla defal jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj lii lépp jàmm la rek kon yàlla nañu yàlla defal jàmm di ko gërëm bu baax a baax Père Palla nga xamante ni jël benn mbër rek def ko mu doon champion yombul waxantuma laa nga def ko ay mbër kon yàlla na ko yàlla defal jàmm di leen jox rendez-vous ci beneen daanaan